waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi beneen yoon ñu ngi ñëwaat ak yéen fii si seen ëttu Ramli xam-xam ëttu Ramli 3 ak seen mbokk seen xarit ndongali Babacar Cissé kenn ku ci nekk ñu ngi lay delluwaat encore di la ñaanal jàmm ak wér mucc ak muccle fu mu la mëntu fekk ci biir xaalam bi ñu ngi la koy ñaanal waaye ñu ngi koy sàkku ci yow itam gannaaw bu loolu weesoo ñu leen di defal maanaam ñu leen di ndokkal itam ci màggal gi jàll ñuy ñaan yàlla fekkee ko ay ati at te itam di ñaan yàlla saa su nekk mu may ñu kattan ak wér guñ mën a àndee ci santale borom bis bi ki nga xam ne ni mooy ki jara sant mu di yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala bu loolu weesoo ñu leen di wax itam ne suñ daara yi képp koo xam ne nii rek bëgg nga jàng Ilmu Ramli mu ñor la mën nga contacter ëttu Ramli 1 wala nga contacter ëttu Ramli 2 wala nga contacter si fii nii di ëttu Ramli 3 fu ngeen ci woote rek dañ leen jot bu ngeen waxtaanee ñoom ba jubóo ci ay kàddu dañ leen mën a boole ci biir daara yi gannaaw bu loolu weesoo ñu ñëw ci ab thème mu di thème boo xam ne nii thème noonu la ci koo xam ne nii dafa bëgg a xam ci koo xam ne nii daal mbokkam benn tàntaam ndax noonam la wala du noonam te mu di tàntaam la bëgg a xam ndax noonam la wala du noonam bu dee noonoon na ko itam ana lan moo tax mu noonoo ko waaye bu loolu weesoo itam ndax jot nay jëf ci moom dara wala jotuta jëf ci moom dara kon loolu moom la ñu def thème bii nii kon ki nga xam ne nii mooy jiitu ci thème bi gannaaw biñ ko defee ba pare moom moo di Nuhu Koro keneen ki nga xam ne nii moom moo ci topp moom moo di Dimiesa keneen ki ci topp moom moo di Sikki Moussa keneen ki ci topp moom moo di Almankursiyu mu di ñeenti doom yi ñoom ñoo jur fukki doom yeeg ñaar yi ci des ñoom ñooy ndey kon sama noon la wala du noon kon yaakaar naa ne am na ñetti kër yoo xam ne nii war nañoo mën a soxal ci noon la wala du noon ak itam ndax mu ngi koy xeex wala xeexu ko waaye itam ndax jot na jëf ci moom dara wala déet kon gannaaw bañ seetee li nga xam ne ni mooy thème bi Nuhu Koro mi jiitu ñëw nga xam ne ni moom moo gouverner jafe-jafe bi nga xam ne ni moom la waa ji di dund Nuhu Koro dëggal na ko wax na ko ci fi mu taxaw kon jafe-jafe bi am na jafe-jafe yi muy dund Nuhu Koro nee na itam jafe-jafe yi du léegi waaye yàgg na lu yàgg la Nuhu Koro ko wax ba léegi nee na lu yàgg la du léegi yàgg na yaay jafe-jafe gannaaw bu loolu weesoo kon li ñuy njëkk a soxla xool mu di noon bi muy laajte ndax noonoo gi am na ci wala noonoo gi amut ci fii soxal nañu mu di numéro mu di kër Furu Lumara ci yoon biñ jaaree mu di kër Furu Lumara ki nga xam ne ni moom lañ fa soxla mu di borom kër ga ndax mu ngi këram wala nekkul këram mu di Furu Lumara kon biñ ñëwee këram fekkuñu ko fa ki ñu fa fekk mu di Sira Allahu Taala waaye ndax borom kër gi ñëw na mu di Furu Lumara waaw ñëw na fan la ñëw mu ngi ñëw taxaw fii nii waaye mu ngi dellu ñëwaat itam taxaw fii kon doom bi ñuy soxal ci xam noonoo gi ak ñàkk noonoo gi doom bi koy firndeel doom bi mu ngi fi kon wane na ne noonoo gi muy bëgg a xam noonoo gi mu ngi fi noonoo gi mu bëgg a xam noonoo gi mu ngi fi beneen ba ca topp mu di ndax ñu ngi koy xeex wala duñ ko xeex wala xeexuñu ko ba léegi doom bi ñëw fii kër Allahu Taala rek dina ci wax doom bi ñëw fii kër Allahu Taala ci numéro 12 bi nee na waaw ñu ngi koy xeex ana lañ koy xeexee ci li nga xam ne nii moom la ko yàlla defal li ko yàlla may li ko yàlla defal moo xam wërsëg la moo xam leneen la lu mu mëntu doon moo xam tukki la waaye am na lu ko yàlla may loo xam ne nii moom lañ ko gisee soxoree ko ba pare bëgg ko yàqal loolu mooy li nga xam ne ni moom la Allahu Taala wax moo tax moo waral xeex bi waaw ginnaaw bi Allahu Taala waxee loolu gannaaw ba lu mar a waxee ne noon baa ngi fi Allahu Taala ñëw encore wax ne kon xeex bi mu ngi fi waa léegi beneen bi nga xam ne ni moom lañ soxla xam
moom moo di ndax noon bi jëf na wala noon bi jëfut, man bu muy laajte def na ci moom wala defuñ ci moom. loolu dañuy dellusiwaat fii ci Nuukoro mi gannaaw buñ ci dellusiwaatee day xam la ne noon bi def na ci moom. ci naka la defee ci moom? def na ci moom ci xam-xam boo xam ne ni ñaan yàlla la, maanaam xam-xam bu weex, du xam-xam bu ñuul, xam-xam bu weex yu demee ñaan yàlla xaatim wala alxuraan wala ñaan yàlla yu demee noonu. Nuukoro nee na def na ko ci moom. waaw noon bi ndax taxawaayam baax na wala taxawaayam baaxut? dañuy dellusiwaat fii nii ci Lumara. bu ñëwee ci Lumara da ngay gis ne ni noon bi taxawaayam baax na ba yegg ci lool. ñaari kër yu mu taxaw yëpp dafa baax, ndax fii mu ngi taxaw ci 5e këram, mu di kër cofelam, kër mbëggeelam, kër yi bëgg-bëggam, kër yi am di jàmmam, kër yi ci ay dëkkandoom, waaye itam fi nga xamee ne nii fi lay amee maanaam ci kër yi xaritam fi muy amee jàmm. kon noon bi taxawaayam baax na, te noon bu am doole la itam. fii mu taxaw nii, fii nii mu dellu ñëwaat taxaw fii ci kaw, nekkaat encore ñaateelu këram, mu di 15e këram, di kër mbégteem, fu muy amee mbégte. kon ñaari place yi nii noon bi taxaw wane na ne noon bi taxawaay bu baax la am. noon bi maanaam fii nii sax dafa wane ne téye na pouvoir waaj yëpp. noon bi fii mu taxaw taxawaayam bu baax ak dooleem ak kàttanam ci la téye li nga xam ne ni moom moo di pouvoir waaj, kon noon bi nii lu mu jaral lijjanti la. du noon bu ñuy bàyyi, du noon bu ñuy yërëm, du noon bu ñuy négliger. noon bu jaral jëflanteel la, lijjanti ko pour nga mën a jotaat ci sa pouvoir, mën a doxaat ni nga bëggoon a doxee. waaye fekk noon bii moom lijjantiloo ko ak taxawaayam bii nii, toujours rek moom li nga xam ne nii mooy jafe-jafe bi du fa mës a jóge ko, ndax jafe-jafe bi jeexagul, ndax Nuukoro ko wax jeexagul, ndax doom buy dugg la, du doom buy génn. kon jafe-jafe bi jeexagul. te Mouridissoumana dafa ñëwaat encore fii nii encore waxaat ko fi ne jafe-jafe bi jeexagul, day dugg. kon jot na mu jóg taxaw ci ngir lijjanti noon bi, fexe ba génnee noonoo gi ci moom. sinon su ko deful rek noon bi mën na ko yàqali lu bëree bëri ci ak dundam. kon dañ ci doon génne yooyu noonu tuuti rek, ndax mbirum famille la. boo gisee ñu doxalee ko nii sax mën nañ cee doxalee yeneen, indi ci yeneen i méthode waxin, waaye comme mbiru famille la moo tax il faut nga am ci noo xam ne nii moom nga ciy waxee, pour maanaam ñi nga xam ne ni ñoom ñoo seq loolu boobaa danañu mën a itam toléré lu bëri. waaye am na ci yoo xam ne nii sax jot nañ ci yegg ak moom, waaye génnewuñ ko ndax comme mbiru famille la. waaye nag kon noonoo gi mu doon wax, gi mu doon laajte, noonoo baa ngi fi. waaye itam ndax ñu ngi koy xeex wala xeexuñu ko, ñu ngi koy xeex. noon bi jëf na ci moom wala jëfut ci moom, Nuukoro dellusiwaat na ci. noon bi noon bu am doole la wala du moo am doole, Lumara wane waat na ko. kon loolu rek lañ doon ñëwaat di ko ci yokku, di ñaanalaat ñëpp jàmm ak wér, mucc ak muccle, barke ak barkele, raw ak raw la ci barke alxuraanu karim. jërë ngeen jëf.